Fadel Barro jàmmi gox yi ñoo xeex ba Abdoulaye Wade dem Macky Sall ñëw ñu xam ne lii mën na nekk alternance ñu gis ne kii fi mu jël baaxut ñu rocceeku bañ cee dugg oto yi yóbbuwuñu ci nguur gi yóbbuwuñu ci privilège yóbbuwuñu ci ñu des ci mbedd mi des ak xale yi di wax ak ñoom di xool naka la ñuy defee pour muccal réew mi loolu mooy alternance générationnelle mais alternance générationnelle boobu naka la mën a nekkee bu fekkee ne même politiciens yi ñooy ñëw di ñu nax ak seen coow lu bëri ak seen bruit bu bëri ak seen riir bu bëri barki démb damay waxtaan ak xale yi fii ci Guédiawaye fii ci Kër Massar man leen def leen ndànk ci riir mi ndaxte nag riiru ak lu ngaaka tegut brique riiru ak lu ngaaka tegut brique ndaw ñi dañu war a teg brique. wax nañu est-ce que dañuy am alternance politique wala alternative politique. waaye man dama bëgg a croire ou ne pas croire, telle n'est pas la question. La question c'est qu'est-ce qu'on fait nous en tant que jeunes. ñun ndaw ñi lan la ñuy def ñu xippi seen bët xool xam ne coowal politique bi leen di politiciens yi di naxaate bee ci ëpp. damay jënd sa carte dama lay proposer lii am naa ay projet yu ma la jox boo indee projet boo defee lii boo def ay naxaate la naxoon nañ ñu 2000 nax ñu 2012 ndax dañ ñu naxaat 2024 looloo waral ñu mel ni ñun ñu jug bokk ci yëf yi pour que nit ñi ñu gindi leen ñu xam réew mi ñàkkul doom yu baax waaw. bi mujj bi rek mooy que gis na ni jamono ji doole ji dafa xaw a bëri wàllum restriction des libertés collectives yi nga xam ne moom la jamono ji dëkk bi dañoo ragal ba mënuñoo sax am yëkkati baat ngir dem xam nga ñun bañ daan xeex da ngay gis papa gis yaay gis tante gis bàjjen gis maam ñëpp ñu ñëw gunge ñu ànd dem di manifester. mais bu ñu demee ba bu nga xam ne ña daan manifester def seen loxo nii dañuy kagule wu ñëw policiers yi tamit jël seen fetal tàllal kenn dootul manifester naka la ñuy manifester ci condition yooyu nag la ñu war a corriger yooyu nag suñu liggéey la dañ ci nekk ku bëgg a xam naka lañ koy defee nga topp ñu parce que duñ taxaw jëf ay effet d'annonce duñu genre boobu. message bi moom du mënu xaju fi tey message bi da ngeen ni topp doxalin. Parce que jëfinu politique bi moo yàq réew mi. Je suis venu à ce débat parce que c'est un débat intéressant, ça parle de la démocratie sénégalaise. Mais la démocratie ne doit pas, et le jeu démocratique ne doit pas nous empêcher d'exprimer la souffrance du peuple. Les Sénégalais souffrent. D'abord, d'ailleurs, c'est vous les journalistes qui devrez le dire d'abord, parce que vous êtes partie de ce peuple et vous souffrez autant que nous tous de ce qu'est devenu notre démocratie. Je disais tout à l'heure que le virus qui est pire, qui fait plus de morts presque que le Covid-19 et qui nous a déjà mis à terre, ce virus s'appelle politique. Parce que par la politique, nous avons essayé de réveiller toute une génération pour qu'ils se battent pour leur démocratie. Mais qu'est-ce qu'on a fait de cette lutte-là? Qu'est-ce que nous avons fait de ces acquis de 2012? 2011, c'est nous qui étions devant l'Assemblée nationale pour que le peuple ait son mot à dire dans le jeu politique. Qu'est-ce qui est devenu ces acquis-là? Si on arrive au point que, même aujourd'hui, organiser une marche contre la cherté de la vie tout court. La vie est tellement chère. On n'a pas cette possibilité. Est-ce que nous devons continuer à parler de démocratie alors que les jeunes sont en train de ployer en prison? Normalement, on ne voit plus leurs enfants. Je ne parle même pas de ceux qui quittent le pays, qui le fuient, comme si le pays était une braise de feu. Tout le monde part. Où est la démocratie? Que signifie démocratie? Est-ce que cette démocratie, cette politique, c'est cet immobilisme, c'est ce surplace? Moi, ça me donne beaucoup de peine. Ça me donne un sentiment de lassitude et de recul. Quand je vois que les manifestations qui devraient améliorer la démocratie gaspillent, pillent, violent et mettent des entreprises à terre. Et il n'y a pas de justice pour ces victimes-là. Où sont les victimes de toutes ces marches? Qui parle de la justice pour cette dame qui a perdu son enfant pendant les manifestations? Est-ce que vous, les journalistes, vous avez remarqué que parmi tous les morts, il n'y a pas de membres de partis politiques? C'est que des innocents qui meurent. Qui parle pour eux? De quelle démocratie et de quelle alternance démocratique parlons-nous si ce sont les mêmes partis, les mêmes coalitions, les mêmes hommes qui se succèdent à chaque fois et qui déterminent les règles du jeu pour exclure l'essentiel de la jeunesse sénégalaise à choisir
qui va diriger son destin. Ils n'ont pas accès au vote. La situation actuelle du pays, vous savez, il y a ce que j'appelle un saupoudrage. On fait semblant que tout va bien, alors qu'une bonne partie des forces vives sont en prison et n'ont même pas droit à un procès.